tout citoyen et citoyenne ñu jàpp ci liggéey bi parce que liggéey bi nekkul liggéeyu kenn nit c'est liggéeyu toute la population là et toutes les tâches donc ñun suñu domaine dafa nekkoon ci désinfection ak désinsectisation ak dératisation ñu ñëwoon nag tey ñu indi suñu appui fii au niveau des Parcelles Assainies ak l'association des habitants des Parcelles Assainies unité 26 ñu ànd see ñoom pour xeex coronavirus bi mu mën fi jóge ba xamante ne dinañ mettre à l'aise population yi nga xam ne dañuy ñëw ci poste de santé bi di fi jëfandikoo wala daara ku wax daara 136 daara yi nekk fii au niveau des Parcelles Assainies fekkee ne nañ aussi ànd ak ñi nga xamante ne ñooy les bons volontaires ñu mën a dem foofu xale yi nekk incha allah pour mën ko désinfecter pour tamit xale yi ñu mettre la à l'abri parce que tamit les enfants sont plus exposés parce que xale kenn mënu ko téye mais bu ñu demee fi ñu nekk bu ñu leen désinfecter au moins dina permettre ñoom tamit aussi ñu mettre leen à l'abri de ce virus là.